asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñu ngi leen di nuyu tey ñëwaat ak yéen ci suñ ñeenteelu jataay ci jataay yi nga xam ne ñu ngi koy amal di ci fàttaliku tukkib sëriñ bi ci géej gi ak liñ ci mën a jànge ci ay leçon. Ginnaaw bi nga xamee ne kon sëriñ bi way juróom bu góor génn na àdduna bam continuer di jàngale ab diir ca daara ja baayam yoroon ba mu amee ay fan nag ci la wax ju rëy jooju mu waxoon te moo dina képp ku fi ñëwoon ngir jàng xam-xam kese andi la fi diggal naa la nga dem seeti feneen foo àggale sam njàng. Koo xam ne nag danga bëgg a maanaam àgg ci yàlla am yitte ju kawe bëgg a defar sa xol bëgg di jaamu yàlla di ko sellal toogal ànd ak man. Loolu nag ba mu ko waxee ci la waa daara ji séddalikoo nag ñu jàng rek yitteel dem wuti fuñ eggale seenum njàng, ñi nga xam ne nag gëm nañ li mu wax daal di toog jaayante ak moom. Kon foofa mën nañoo wax na fa la yoonu murit sosoo, foofa la yoonu murit juddoo. Sëriñ bi kon tàmbali nag sos yoonu murit di jàngal ñi topp ci moom waaye di leen yar yarub diine, di defar seeni xol, di leen tàggat ci jaamu yàlla ak ci liggéey. daal di tàmbali itam nag di taalif ay téere yoo xam ne da ciy jàngale naka la ñuy jaamoo yàlla, di ci jàngale tawxiid, di ci jàngale fiq, di ci jàngale tasawuf ak mbooleem jikko yu baax yi. Moom sëriñ bi it wër na fu bari ci réew mi, wër na fu bari ci Sénégal seeti ay mag ak ay boroomi xam-xam ak ay kilifay diine ñu bari dem na ci ñoom, ba ci boroom xam-xam yi nga xam ne sax jotu leen fekk ci jamono ñu bari ci ñoom dem na ci seeni bàmmeel ziyaara ko. moo dox na lu bari, wër na lu bari tam ci biir réew mi. Naka mu woote li mu woote rek nag tàmbali nag di yee nit ñi ci ñu dogoo ak buur yi ak di leen wax ne boroom xam-xam wërta jaxasoo ak buur yi àdduna yi. Tàmbali di yedd boroom xam-xam yi nga xam ne ñi nga jaxasoo ak buur yi mu leen di yedd, ñi nga xam ne dañoo jengoon jëm ci buur yi. Sëriñ bi commencé di leen yedd ak di wane ne daal lii nekkut lu yell, mooy nituk diine warut di jeng jëm ci ay buur yi àdduna. Am na sax benn xew-xew bu xewoon boo xam ne mi ngi xewoon ci diggante Lat Joor, boobu ab buur la, ak ku ñuy wax Ahmadou Cheikhou Ba. benn xare la bu amoon muy xare Samba Sadio benn dëkk la bu nekk ci penku njàmbur diggam ak Jolof. Foofu la xare bi amoon. Xare bi mi ngi amoon ci diggante Lat Joor ak Ahmadou Cheikhou Ba. Lat Joor nag booba tubaab yi ñoo ko jàppale ba nga xam ne sax moom moomu di gañe xare bi ba rey Ahmadou Cheikhou moomu. bi mu rey Ahmadou Cheikhou moomu ak lu bari ci ñi àndoon ak moom, ginnaaw ba moom Lat Joor dafa jàpp ñi àndoon ak Ahmadou Cheikhou, jàpp ñenn ci waa dëkk ba ak jël alal yi ya nekkoon ci dëkk ba. ñam jàppoon nag ginnaaw bi moom Lat Joor mu laaj lenn ci boroom xam-xam ya nekkoon ca moom ya sasoon ci moom ne leen ñi ma jàpp nu ma war a def ci ñoom. ñoo ñene ko ñii de bu la neexee def leen ay jaam ndax danga xare ak seen kilifa ba rey ko man ko, kon bu la neexee nga jàpp leen def leen ay jaam. Lat Joor tam daal di gëm loolu, daal di jàpp ñooñu ay jaam daal di koy séddale nag ñi toppoon ci moom Lat Joor ñi toppoon ci moom nekkoon ay kilifa mu séddale leen jaam yi ak alal ji. ñooña nag da ca am kenn koo xam ne daa mujj moom tuub ñëw daal di jaayante ak sëñ bi topp ko. bi mu ñëwee jaayante ak sëñ bi nag sëñ bi na ko moom la nga jële woon ci xareb Samba Sadio moom lépp da nga koy delloo, da nga koy saraxe, da nga koy joxe, waaye moom du la topp. Kooka it def la ko sëñ bi wax daal di delloo alal jépp daal di topp li nga xam ne moom la sëñ bi wax. Ginnaaw bi nga xam ne loolu am na nag boroom xam-xam ya nga xam ne ñoom ñoo waxoon Lat Joor na ko ñi nga jàpp ci xare bi mën nga leen def ay jaam bu la neexee, dañoo mer ci loola. Fekk ñoom dañoo waxoon Lat Joor na ko ñii def leen ay jaam ndax li tax nga sañ ko mooy seen kilifa gii nga rey da doon woote woo ak yonant, mooy da doon woote woo ne yàlla moo ko yónni, moo tax kon comme rey nga ko ñi nga jàpp te ñu bokk ci waa këram sañ nga leen def ay jaam ndax moom da doon woote woo ak yonant. Loolu nag bi sëñ bi waxee ki ñëw ci moom, kilifa gi ñëw ci moom jaayante ak moom, bi ko sëñ bi ne da ngay delloo alal ji ak jaam yi,
boroom xam-xam ya waxoon loola Lat Joor moom dañoo mer ca loolu lool loolu da leen naqari lool ndax dañoo àtte seen àtte ba noppi sëñ bi ñëw tebbi ko. Lat Joor it daana yónnee lu bari ci moom sëñ bi di sàkku mu ñëw ci moom seetsi ko daana ko yónnee ay ndaw daan yónnee ci moom ay leetar yu bari ngir di sàkku sëñ bi ñëw ci moom seetsi ko waaye wax nañu saa boo xamee ne Lat Joor yónni na ndaw rek bu ndaw li ñëwee sëñ bi wax ko maanaam ngànt dal koy gàntal bu fekkee Lat Joor daa yónnee ab leetar itam bu ñëwee sëñ bi bind beneen leetar jox ko ndaw li gàntal ko nga xam ne dem naa dem sax ba wax ne moom sëñ bi dem naa dem ba wax Lat Joor na ko rus naa malaaka yàlla yi di ma xool may dox jëm ci buuru àdduna wala may dox jëm ci buur bu dul yàlla waaw rus naa malaaka yàlla yi di ma xool ma gàdd sama tànk bi di dox jëm ci buur bu dul yàlla loolu wax na ko Lat Joor. ba tey ci Irwa u Nadim benn téere la boo xam ne Seex Ahmadu Lamin Jóob Dagana moo ko taalif wax na ci téere ba ne am na jëmm ji ñuy wax Adama Sall ne nettali na ko ne ko leetar bi sëñ bi mujj bind Lat Joor moom moo ko yóbbu woon sëñ bi da caa wax Lat Joor ay wax yu bari gàntal ko ne ko moom mënuma laa seetsi waaye bokk na ca lam ko wax mooy dana ko benn boroom xam-xam bu ñuy wax Muhammad ibn Maslamata nee na boroom xam-xam wala kilifa ak diine ku jóg di seeti buur dafa mel ne ay weñ yu tong ci kaw ay dem àll nee ñu leetar ba mu àggee ci Lat Joor da ko jox alqaadi ma jaxate kala ndax boobu moo nekkoon qaadiyam nekk boroom xam-xam bi sësoon ci moom daan ko bindal daan ko liiral alqaadi daal di liir leetar bi daan ne Lat Joor kii de leetar bi wax na ci lu rëy waaye nag yow moom waxul dara man mii la wax Lat Joor na ko lu mu wax mu ne ko nee na boroom xam-xam wala kilifa ak diina guy jéng jëm ci bunti buuru àdduna dafa mel ne ay weñ yu tong ci kaw ay dem àll ne ko nag kii man mii la xas ndax man mii may weñ wi Lat Joor na ko déedéet yow koy waxul dara ndax yow moom yow la wax yaay weñ wi waaye man mii may dem àll yi kon man mii la gën a xas nga xam ne kon loolu xew na ci diggante sëñ bi ak Lat Joor leetar boobu nag Adama Sall moom nee na moom mooy bi leetar bi mujj sëñ bi mujj bind Lat Joor ci di ko gàntal ci woo gi mu ko doon woo. ginnaaw bi nag Lat Joor daal di laaj Xaadi ma jaxate kala na ko waaw kii loo xalaat ci moom nuñ ko war a def Xaadi na ko kii de li ma gis moom mooy ñu bàyyi ko nii rek ndax ku song ak moom maanaam di léewtoog moom man nga koo daane te boo ko daane di nga am ndam lu rëy waaye nag moom man la laa daan te bu la daanee moom yow da ngay mujj bokk ci ñi gën a suufe ñi gën a torox te nag moom ak daana moom lañ gën a yaakaar loolu la Xaadi wax Lat Joor Lat Joor daal na Xaadi kon nañ ko bàyyi noonu daal na ko kii daal nañ ko jàppee rek muy ab maanaam diggante boo xam ne moom mooy diggante yi nekk ci tool yoo xam ne du sax meññet boo fi jiyee itam du sax nañ ko jàppee lool rek te bàyyi ko noonu. ginnaaw bi it moom Lat Joor ànd nag Xaadi ma jaxate kala tukki ci benn dëkk wàcc ci dëkk boo xam ne dafa jege ak fa sëriñ ba nekkoon bi sëñ bi déggee loolu nag daan moom day jóg kon nuyu ci Xaadi ma jaxate kala ndax ñaari mbir bu njëkk bi xaritu baay ma woon mu dox kóllëre googu ñaareel bi itam jàngal na ko te ku la jàngal rek sa kilifaa sëñ bi jóg daal di dem ne kon day ziyaare ci Xaadi te Xaadi boobu moog Lat Joor ñoo ànd waaye sëñ bi mu ñëwee ngir bëgg a wax Lat Joor ne ko toxoomaa jóg daa ñëw na Xaadi damaa ñëw pour siyaare la yow dong ndax sama kilifa nga jàngal nga ma ñaareel ba itam mooy sama xaritu wayjur nga woon loolu nag Lat Joor xam ne kon kii moom lay léebu ngir bëgg ko wax na ko toxoomaa jóg yow waaye ba loolu amee Lat Joor dana Xaadi ñu ne tey am nañ occasion ndax la xewoon ca Samba Sadio muy la ma fa jële woon ci alal ki jaam moom mii da koo tebbi woon lañ àtte woon da koo tebbi woon kon tey am nañ occasion pour wax ak moom ci loola alxaadi na ko waaw alxaadi daal wax sëñ bi ne ko yow day am na lu ma la bëgg a laaj mooy lañ jële woon ci xarab Samba Sadio danga ne woon dañ koy delloo ndax dëgganut sëñ bi na Xaadi ndax danga maa wax pour ma tontu la Xaadi na ko waaw bëgg nga tontu ma kay moo tax ma wax ak yow sëñ bi ne ko ndax am naa ndigal ci tontu la mu ne ko waaw am nga ndigal ci tontu ma sëñ bi daal ne Xaadi léegi yéen da ngeen rey Ahmadou Cheikhu ngir ne danoon wootoo ak yonant Xaadi na ko waaw sëñ bi ne ko kan moo mën a seere ne moom doon na woote ak yonant Xaadi na ko waa Kajoor sëñ bi ne ko waa Kajoor moom mëtuñu ci moom seere ndax ñoom ñooy ay noonam yi doon xeex ak moom yi doon jàmmaarloo ak moom Xaadi na ko waa Samba Sadio tam wax nañ ko sëñ bi ne ko waa Samba Sadio moom xamuñu dara ci mbir mi ndax ñoom amuñu lu may rek jekki-jekki gis ay soldaar ñëw dugg seenum réew rey ñenn ña jël seeni alal ginnaaw bi nag ci la Xaadi xam ne nag
ki muy waxal xam na li muy wax bu baax a baax te itam mënu koo jaar fenn ginnaaw bi moom Xaadimul Kalam wala wax sëñ bi ne ko yow de sama doom dañu doon tegtal yàlla waaye jiitu nga ñu ca yàlla dañu doon jàngal waaye léegi raw nga ñu kon nag ñoo ngi lay ndokkale daal di mujj nag daal di jàmmoo ak moom daal di seq ak moom jàmm daal di saafonte ak moom daal di jàmmoo ak moom sëñ bi daal di jóg daal di dem kon ñu taxaw fii tey ba ëllëg ak jàmm ñu ñëw ak yéen ci beneen jataay wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu